xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 d kii di juge Hamidou Dème ñu gën koo xam ci juge Dème yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Ousmane Sonko di premier ministre ci réewu Sénégal daa nekk di nax sénégalais yi ndax ne kookee déclaration de patrimoine bu mu daal di amal ca biir OFNAC ne li mu fa daal di déclaré ak lu mu yore ci xaalis réellement xaajuñ bay daal di nekk benn si li ni mel kii di juge Dème ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nay sàmmonteeg lu ko yoon daal di wax dem ba OFNAC daal di fay amal déclaration de patrimoine am waaye nee nag lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu mu daal di déclaré foofee ne moom rek moom mooy moomeelam ci réewu Sénégal ne li ni mel xaajul bay dëppoog lu am ne Ousmane Sonko am na xaalis bu ëpp fopp xaalis bu mu dem daal di koy déclaré ca biir OFNAC ne loolee rek moom mooy moomeelam ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ci wàllu boppam am na ay documents yuy firndeel que ne kii di Ousmane Sonko lu mu dem daal di wax que ne loolu rek moom mooy moomeelam biir OFNAC ak lu mu yore réellement comme yàlla ak yàlli ndax ne Ousmane Sonko lu mu am ci koom-koom moo ëpp fopp lu mu dem daal di déclaré ci biir OFNAC nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom am na ay documents yiy firndeel kàddu yu mu daal di yëkkati te ne tamit moo ngi ci disposition wu képp ku ko daal di oolu ngir mu daal di jël document yooyee daal di la koy jébbal te ne li ni mel dina daal di firndeel que ne Ousmane Sonko déclaration de patrimoine bi mu daal di amal biir OFNAC du déclaration de patrimoine bu baax bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.